alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi alhamdulillah sant na waaw yàlla di buur bi rabbana ndeysaan tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi góor ak jigéen laa di woo mag ak ndaw laa di woo ku weex ku ñuul maay ki la woo ak mboolem mbindeef fi xarnu bi alhamdulillah sant bàyyi sëriñ moo yàlla di buur bi rabbana bàyyi sëriñ Njaga Mbay julli ci Cheikh Abdou Salla tey soñu mboolem xarnu bi ni góor ak jigéen laa di woo mag ak ndaw أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk julli di ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Serigne Saer Mbaye mi nga xamante ne mooy xalifa maam Cheikh Mbaye suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér macha allah Serigne Cheikh Ndiaye mu mel ne tey laaj nga ma laaj boo xamante ne laaj bu ma sawar a tontu la waaye laaj boo xamante ne xam naa ci lu baree bari ci lu njëkk rek mooy tool bii nga xamante ne mooy toolu Serigne Mor Mbaye nga xamante ne maanaam moo doon taawu maam Cheikh Mbaye Serigne Mor Mbaye fii la daan bayee di ko ñaqal di ko yóbbul maam Cheikh Mbaye fanweeri at ak lu topp loo xamante ne dund gi mu daan yóbbu kër maam Cheikh Mbaye fii la ko daan bayee. ñu ngi leen di nuyu fii ci toolu daara yi maam Mor Mbaye fii ci Deppal tey ñu doon deqi toolu daayira toolu àllarba ci muy toolu maam Mor Mbaye bii ci Deppal lañ xëyee tey ak population bii fi nekk yëpp ndax dëkk bu nee ngi fi Louga it ay ponkal fa ay oto fa jóge ñu ngi sant Serigne Saer Mbaye mi waral lépp nag ak Serigne Jaga Mbaye mi nga xam ne tey moom lañ jox daara ji tam matale lépp tool boobu nag bi yàlla dogalee mu jugee fi Serigne Saer Mbaye doon ko bay jaarale ko fa ko way juróom wa jaarale woon képp fi ma a toogal maam Cheikh Mbaye rek tool yi xaree mu jël lam sa war a jël yóbbul la ko waaye nag tool yi tey jii nii mi ngi tegawaat ci loxo yi alquran la ko sëriñ bi jël teg ko ci muy daaray maam Mor Mbaye nga xamante ne moom la sëñ bi jël tool yi askane la ko pour maanaam lépp loo xamante ne yor na fi rek maanaam mu jëm daara ji loolu nag ki ko jiite liggéey boobu mooy Serigne Jaga Mbaye mi nga xamante ne moo ko nekkal daara ji te Louga di léppam moom moo jiite tool bii. Serigne Saer Mbaye yaa sigil Serigne Momar borom Deppal sant Mbaye yaa ko sagal ngir yàlla wóor na xarnu bi Serigne Saer Mbaye amul moroom yàlla ko def di xarnu bi nan leen ko ñaanal mu yàgg fi bàyyi Serigne Njaga Mbay amul moroom alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu tool bi nag mu mel ne biñ ko wootee gis nañ ñëpp wax dëgg yàlla taalibe yëpp takku nañ taxaw
waaye lu baax moom man jaa bil xasana falahul asr amsaaliha nga xamante ne yàlla moom boo ko jëfalee benn rek mu fay la ko fukk te tool yi yaakaar naa ne ku nekk war na see mën a dugal saw ñaq moo xam ka nekk bitim réew la moo xam waaye mën a nekk rek bis bi buñ ko wootee ñëpp war na noo mën a ñëw. jàmm mbégte kontaan te nag lool ci waa Dépal ndax tool bu toll nii ku koy defal daara kese rek nga koy defal yàlla rek a yor sa fay te yàlla na yàlla yor la koy jox ak fayam am na lu mbégte kontaan bu baax nag ñëw nga ñëw yow pour di jël fii wax ji ak ko jàllale ci ni mu gën a rafetee ni mu gën a gaawe noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm noo ngi lay ñaanal. tey nag dañu sant mbokk taalibe yëpp ñëpp teew na wax dëgg yàlla ñi nga xamante ne sax nekkuñu fi yónnee nañ seeni ndimbal moo xam ci galaas gi la jëm moo xam ci mbuuru mi la jëm ñëpp teew na nga xamante ne sëriñ bi tamit ñëw na teew ànd ko ak ñun kon daal dañuy xam ne sëñ bi moom li ko ñor mooy lislaam a ko ñor alquran a ko ñor te moom la jëlaat tool yi dippewaat ko kon loolu nag ak sant yàlla la ki ñu ko dippeet ki nga xamante ne moo ko jiite muy sëriñ Njaga dëgg yàlla mate ko sëkk waaye di ko ñaanal li alquran naan alladina amanu wa tabaatuhum zurriyaatihim bi imaanin xaqna bihim zurriyaatihim yal na ko yàlla yéegal te maqaamay maam yi te ku nekk la say maam nekkoon ak la say bàyyi nekkoon boo ko xeeñtoo rek borom bi subhanahu wa taala dana la sa yéegal insha allahu rabbi te loola moom lañ xam ci moom. sëñ Njaga nag amul fayam gannaaw bu yàlla jàllee amul fayam ndax dajale mbooloo mu toll nii te yàlla gis rek tax te lépp lu fi jógee rek nga jëmee ko ci daara yow wutoo ci loo jëm sa kër wutoo daal lépp nga jëmee ko ci daara kon sëñ Njaga Mbay yal na yàlla yàggal taxawaayam te may ko wér lool ak mbooloo mi topp ci gannaaw. rabbana ay julli ci sayyiduna subhanallahi mi teral ab jaamam di ko cëral moo ko cëral ci mboolem mbindeef fi xarnu bi Serigne Saer Mbaye amul morom yàlla ko def ci xarnu bi Baye Saer Mbaye amooma seex a ko sampu jogo am di moom ni ku ko xuus raw ci mbindeef fi xarnu bi Serigne Saer Mbaye amul morom yàlla ko def ci xarnu bi. waaw tool bi nag jiwoon nañ fi lu toll si une tonne gerte lu toll si une tonne gerte lañ fi jiwoon li si des sëb lañ ko def ñebbe lañ ko def ñebbe jooju saa su paree daara jële jëm gerte gi tamit saa su paree sëriñ bi diggante jiw ak ceeb ak suukar da koy jënd mu jëmaat ko daara ji kon tool bi moom amu ci dara day ñëw rek di ànd ak ñun waaye lépp sa dongay la jëmaat ñu xool ne sax tey daanaka boo xoolee donga yi am na lenn si donga yi jóge sa daara ji ñëw waaye tamit boo xoolee am na lenn ci parents yi donga yi loo xamante ne ñu ngi ci biir tool bi ndax daara ja moom ku nekk nga fa ku mën sa bopp nga fa ku mënul sa bopp nga fa te sëñ Njaga daa boole ñëpp rek boot leen. te lépp ci daara ji la ko jóge lee nag toolu xalifa baax xalifa boobu moo bëri lii nag moom lépp luñ fi ñoree ak luñ fi génn ca daara ji la ko sëñ Njaga di jël dongay ca daara ji la ko jël te yàlla rek tax ak liggéeyal maam Mor Mbay moom rek a tax mu liggéey lii mu liggéey te moo naa toog lu ko rek da koy dara nga am dina sox waaye mu ne naa ci yokkaat lii pour lii lu fi génne rek ma jëmee ko ca daara yi dongay barkeloo tool bi ci xayma war naa toll ci lu tolloog ay 10 hectares yooyu ndax dafa nekkoon sokóor bu mag boo xamante ne sëñ bi da ko daan bàyyi noonu rek waaye mujj gi bi mu demee ba xam ne alquran soxla na ko mu jël ko delloo ko alquran. waaw li ci des ñu def ko ñebbe mooy loolu ci ginnaaw bi jënd si loolu lépp ñebbe la waaw dañ koo xaajal ci digg waaye gerte gi mopp ñebbe te lépp ñebbe ji bu noppet ci daara ji la ko jënd gerte gi bu noppet ci daara ji la ko jënd denc ko wut ci mbubb wut ci dal wut ci gas waat lépp ci daara ji la ko jënd waaw waaw yàlla di buur bi rabbana ndeysaan ay julli ci sayyiduna day soññ mbaaleem xarnu bi góor ak jigéen laa di woo mag ak ndaw
mboole mbindee fi xarnu bi alhamdulillah yee sant bàyyi sëriñ moo yàlla di buur bi rabbana bàyyi sëriñ jagam day julli ci Cheikh Abdou Samad day soññi mbooleem xarnu bi ni góor ak jigéen laa di woo mag ak ndaw laa leen ko li nga xamante ne mooy alquran bi yeneen toolam bee ngay gis tamit lépp bi jumaa ji tàmbali woon ba tey lépp lu mu fa bay lu nekk rek fa la koy yóbbu. ñun dañoo war a santaat yàlla bu baax doon leen santaat lii wër Deppal ak li ko wër sant nañu yàlla baax ci nawet ndax kenn ku ne la nga jiwoon gis nga ci lu gën a koy seen bopp muy sëm yi muy gerte gi muy dugub ji kenn ku ne gis nga ci lu gën a koy seen bopp te yàlla rek a tax nag ak yonent bi ak xéewal yi ndax lépp nag noo koy sant suñu borom ndax lépp mooma ci toolu alxuraanu karim ci toolu alxuraanu karim xëy fi xëy bu am solo xëy fi xëy bu am solo te jëkku tey te xëy mu njëkku tey woote buñ fi mas a woote rek xëy bi ne woote buñ fi mas a woote rek ñëpp taxaw nañ si bu baax a baax nee taxawaay yi seen taxawaay yi bu baax a baax kon góor ñëpp ñu ngi leen sant kon sëñ bi nee na ñu sant góor ñi jigéen ñëpp ñu ngi leen sant nee na ñu sant jigéen ñi mag ñëpp ñu ngi leen sant nee na ñu sant mag ñëpp nag ndaw ñëpp tamit ñu ngi leen sant nee na ndaw yi ñu leen sant dëkk yi fi daje tamit nee na kii dajee tey fu waaye mën a jógee rek fu waay mën a jóge tànk yi ñëw tànk yi ñëw ak tànk yi dem yëpp ak tànk yi ñëw yëpp yàlla nekk ay tuyaaba yi yaatoo yaat yàlla nekk ay tiyaaba yi yaatoo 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 ndax kat wax dëgg yàlla ndax sëñ bi ne wax dëgg yàlla jamono ji xat na lool jamono ji xam na trop waaye liggéey bi tey jii nii waaye liggéey tey bii ñu fi xëy si ñëpp ñu fi xëy si ñëpp yitte moo leen fi indi yitte moo leen fën ak yéene ak yéene ak liggéeyal alxuraanu ak karim liggéeyal alxuraanu karim ndax tool bii ndax tool bii tooru daara ja la loolu daara ji la kon ku fi xëy rek kon sëñ bi ne ku ñu xëy rek mel na ne mel na ne xëy nga xëy na si yittey alxuraanu karim liggéeyal alxuraanu karim kon yàlla na yàlla defal leen fajuk aajo sëñ bi ne yàlla na yàlla dafa leen faju aajo yàlla yàlla barkeel seen lépp nag ne yàlla na yàlla barki seen yëpp lu si waay def rek yàlla ci waay ñàkk rek mu ñàkk wu tuuti muy ñàkk tuuti wala wu bëri wala wu bëri yàlla la fekk yàlla na la fekk sa biir bàmmeel sa biir bàmmeel xett li la xett li la bu ñu dekkee tamit bu fekkee tamit ku nekk sëñ bi ne buñ ci nekk ku nekk ñàkk wi nga fi ñàkk ñàkk ñu la fi ñàkk yàlla nekk sa sowetaas yàlla na nekk sa sawetaas ñu ngi sant ñëpp sëñ bi ne ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp gërëm ñëpp xam naa xat-xat yi bëri na ne xam-xam yi bari na coono yi tamit bëri na coono yi tamit bari na te ku nekk sa tool yi bopp nga lay xaar kon ne kenn ku nekk sa tool bopp nga lay xaar waaye kon daal wax dëgg yàlla daal waaye sëñ bi naa ne kon sant nañ bu baax a baax a baax sant na bu baax sant leen yàlla mi am fay daal nee na yàlla nam fay yàlla leen fay yàlla na yàlla fay leen liggéey bi liggéeyu cosaan la liggéey bi liggéey cosaan la ndax maam Mor Mbay ndax Maam Mor Mbay moo ko daan liggéey moo ko daan liggéey di ko jox maam Cheikh Mbay jox maam Cheikh Mbay sëriñ bi dikk fi sëriñ bi di ko liggéey di ko liggéey ba tey jii nii ba tey jii nii ñu ko liggéey di liggéey di ko jëbbal alxuraan di ko jëbbalaat alxuraan di ko jëbbalaat alxuraan di ko jëbbalaat alxuraan kon loolu moom kon loolu moom nekk na loo xamante ni nekk na loo xam ne ni ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla kon yàlla yàlla nangul leen yàlla yàlla nangu jërë ngeen jëf jërëjëf yàlla yàlla fay leen yàlla yàlla fay leen kontaan nañu baax a baax a baax sëñ bi ne kontaan na baax a fu baax waay mën a jóge daal waaye mën a jóge daal noonu xam ne dañu xam ne gis nañ tànk yi gis nañ tànk yi gis nañ yéene ji gis nañ yéene ji gis nañ jëf ji gis nañ jëf gis nañ ñaq wi gis nañ naq bi kon yàlla gis na kon yàlla gis na yàlla na fay yàlla na yàlla fay leen jërë ngeen jëf jërëjëf ba beneen yoon incha ba allah beneen yoon incha allah jërëjëf waaye tool rek la nangu ñaan amiin